Le 28 décembre 1985 au Parcelles Assainies Mamadou Lo juddu nga sa famille Taïba Ndiaye lañ bàyyeekoo wetu Tivaouane bi ngay nekk xale da nga timidoon ba pare dal waaye daana woon nangu ko la tooñ moo tax da nga daan xeex rek dugal nañ la école yaa ngi jàng def nga CI CP C1 ba CM2 nga bàyyi jàng école dugg daara bi ngay jàng daara nag yaa ngi jàngale métier lu ci mel ni maçon ak soudeur léeg-léeg nga yore sa saret di dox ay course si nga commencé mbapat ñu lay ràññee si làmb di la wooyu Modou Lo Rock Énergie mooy équipe bi nga bokk. Le 4 février 2006 caaxaan jeex na toj nga mbapat yi waaye bi mooy sa premier combat arène Pape Sène numéro 2 ngay am te di nga ko daan mooy doon sa premier victoire waaye si saison 2006 bi di nga amaat 4 combats 4 victoires muy le 11 février contre Aliou Seye numéro 2 le 12 avril contre Pape Bouba Diop le 14 mai contre Serigne Diouf ak le 15 juillet contre Khadim Diallo Modou saison 2006 bi tëj na bëri nga 5 combats dajale 5 victoires 2007 saison bi tijji na di nga bëri waat 3 combats am 3 victoires muy le 22 avril contre Doubalès numéro 2 le 12 mai contre Cheikh Niang ak le 5 décembre contre Laye Bey saison bi tëj na jël nga CLAF championnat de lutte avec frappe 2008 bokk nga ci révélation de l'année 8 combats 8 victoires yaa ngi ci yoon bu baax te ñoo ngi lay bàyyi xel ci saison 2008 bi di nga amaat 4 combats 4 victoires muy le 8 janvier contre Tafa Boy Bambara le 25 mai contre Papa Sow le 6 juin contre Paul Maurice ak le 27 juillet contre Boy Kayré 2009 di nga bëriwaat ñaari combat daan ñaari yëpp muy le 8 février contre Balla Diouf ak le 25 avril contre Issa Pouye nekk nga champion ci làmb ndax ci ñeenti at rek nga bëre 14 combats am 14 victoires bés ni ki tey xarañ loo lañ lay woowee. le 21 mars 2010 ngay soog a xam luy defet te Balla Gaye moo lay daan metti na trop waaye Modou bëri daanu ñoo ànd. le 9 août 2010 nga jóge ci defet ñu jox la Baye Mandione waaye da nga koy daan mooy doon sa 15e victoire ci làmb. 2011 benn combat rek ngay bëree muy le 4 avril contre Lac de Guiers numéro 2 jéem nga lépp pour daan waaye combat bi match nul lay mujjee. le 15 juillet 2012 ñu jox la Gris Bordeaux nga am ci moom victoire mu doon sa 16e victoire ci làmb. 2013 jotoo bëre kenn ndax année balance nga def. le 31 janvier 2014 Modou am nga combat bu mot combat ndax ki daan ki la daan ngay bëreel muy Eumeu Sène ci combat boobu di nga woone mën bëre di nga woone mën xeex te di nga ko daan jële bu rëy mooy doon sa 17e victoire ci làmb. 2015 pare nga pour nekk roi des arènes couronne bi Bombardier moo ko yore te da nga ko bëgg a jël le 25 juillet mooy seen combat waaye du baax ndax da lay daan mooy doon sa 2e défaite ci làmb waaye garaawul boo waree nekk roi des arènes di nga ko nekk. le 31 juillet 2016 joxaan nañ la Gris Bordeaux nga daanaat ko mooy doon sa 18e victoire ci làmb. le 28 juillet 2018 ñu joxal la Lac de Guiers da ngeen a defoon match nul waaye bii paa yow yaay am victoire ci kawam mu doon sa 19e victoire ci làmb. le 13 janvier 2019 Balla Gaye mi la daanoon en 2010 moom lañ la joxaat pour nga jël sa revanche waaye dalay daanaat Balla Gaye nekk na sa bête noire ci làmb ji daan na la ñaari yoon waaye garaawul ndax bërik daanu ñoo ànd. le 28 juillet 2019 sa 2e chance a ngi nii pour nekk roi des arènes Eumeu Sène ngay am te daanoon nga ko en 2014 kon da nga war a saisir sa chance te pourtant noonu lay demee ndax benn coup rek nga koy dóor mu wàcc lu mësta am ci combat royal mooy doon sa 20e victoire bi lay def roi des arènes. yoon bi guddoon na dégg nga lu ne doo mësa doon roi lu ne wax nañ la ko waaye li yàlla di dogal nit mënu ci dara kon vive le roi Modou Lo tu mérites bien des pouces bleus.